واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. bii ñu teeru fii tey wax dëgg yàlla bi ma leen ko waxee démb que ni dañuy ñëw ñu di def seen matuwaay ba mu mat indi fi effectif boo xam ni wax dëgg yàlla mat nañu 15 personnes ñoom ñëpp ñu ñëw taxaw ne dañuy jàppale ci liggéey bi leen tey seen kilifaa ngi nii taxaw wax dëgg yàlla moom laa jot démb te it regretté wu ma ko parce que lii ma fi gis tey tax na liggéey bi gën a gaaw di leen sant it di leen gërëm di sant it. auzu billahi mina saytaani rajim wa inni u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina saytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni. ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax ci ndigalul sëriñ xaadim mi jiite daayira bii di Diya Udóori ci ndigalul sëriñ Ibrahima mi jiite fédération bi. tey nag dañoo ñëwoon fii ci Daaray Kaamil doon jàppale suñu mbokk yi nga xam ne ñooy S3E di benn entreprise boo xam ne yàgg nañoo jaayante fii ci barab bi muy Daaray Kaamil. tey nag dañ fay ñëwoon am ay climatiseurs yu ñu fi doon defar yàlla dogal ñu wax ko fédération bi ñu ànd ak association bi ak daayira bi ñëw jàppale leen ci liggéey bi nag doon liggéey boo xam ne bu ñu am mbégte la ndax fii ci barab bi dañoo jàpp ne lu fi waaye di def rek ñun nga ko defal kon buñ ñu woowee ñu jàpp ci jàpp nañ ne ñun lañ ko defal ndax lii ñuy def ñun am nañ yéene ji te it buñ ko mënoon nii lañ koy defee kon nag bi ñu ñëwee dañ leen a wan ne lépp lu ngeen fi bëgg rek dinañ ànd ak mbooloo ñëw defal leen loolu ci defin wu am solo moo tax tey muy bis bi nga xam ne ñoom ñëw nañ teew ànd ak sëriñ bi nga xam ne mooy njaatige li ñu ñëw teew doon monter ay climatiseurs fii ci salle bi ñu àndandoo ci àndin wu rafet wax dëgg di leen sant bu baax ñoom it ndax nit ñu modeste lañ nit ñu yaatu lañ wax dëgg yàlla am grandeur bu baax ñëw yaatal ñu jël lépp teg ci suñ loxo ñu ànd di liggéey bu rafet bi loolu daal mooy li nga xam ne moo doonoon teewaayu tey bi seen personnel ñi ngi nii taxaw ak kilifay fédération bi kilifay daayira bi kàddu sant yooyu ak ngërëm la ñuy def ci ndigalul nag Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy responsable barab bi lépp lu ñu fiy defit bi ñu ko jaaree ci moom mu yombal ko yombi leen waa am solo biñ fi dugalee suñ loxo ba léegi di liggéey ci li ñu yàlla may ci suñu xam-xam mu néew ci wàllu électricité boobu ba léegi yaatal nañu lépp luñ ne ko dañ ko fay bëgg a def rek mu ubbil ñu bunt yi ñu def ko fi wax dëgg yàlla biñ fi commencé ñëw ba léegi gis nañ yokkute ci bépp personne bi fiy ñëw jaxasoo gi gën naa am ak waa barab bi fi nekk loolu mooy li nga xam ne daal moom lañ fi yendoo woon tey di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox di daje beneen yoon rek di sant Serigne Ousseynou bu baax ndax lépp ci loxoom la jaar wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum mbokk yi ñu leen nuyu leen ziar bu baax di rafetlu kàddu yi fi jaar répp wax dëgg yàlla di am mbégte lool ci bisu tay bi ndax it li ñu fi boole mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa te mbokk yi fi taxaw yëpp wax dëgg yàlla seen yéene ak seen bëgg-bëgg mooy taxaw liggéey Sëñ Tuubaa rawat na ci barabam bu tedd bi di Daaray Kaamil tey nag ku ne gis na taxawaay bi ñu fi amal mooy taxawaayu lépp lu jëm ci wàllum climatisation ma xam luy taxaw téere yi pour ñu mën a dund goo xamante ni dañuy nekk dund gu mucc ayib ndax salle bi ñu nekk di salle 1 di salle alquran salle la boo xamante tey mooy Daaray Kaamil moom lañ wax Daaray Kaamil parce que li fi nekk lépp alquran la joo xamante ni Cheikhul Khadim ak ay njabootam ak ay sëtam ñoo ko bind moo tax ñu def ko fi léegi nag bi ñëwee nag gis salle bi gis ne tàng na doy na waar ndax it tàngoor yu jàppoon na ko jàpp goo xam téere yu baree xawoon na yàqu ndax tàngoor woowu ñoom entreprise bi nga xamante ne bi ñëwee ci ndigal monsieur sëñ Omar Ndiir moom it ak ànd ci kook Sëriñ Fall mi nga xamante ne macha allah bi ñëwee dugg ci salle bi yërëm téere yi ak tàngoor yi ci lañ jaayante seen lépp luñ am seen xam-xam seen alal lépp def ko ci liggéey bi nga xamante ne bi ñu koy def wax dëgg yàlla sëñ Moustapha bëggoon na ko lool ay jamono ndax it bëggoon na téere yi maanaam yërëmoon na téere yi seen tàngoor yu ñu tàng ak nekk ni ñu nekk lépp daal mu yërëmoon lañ ci waaye bi ñu ko yëgee ñoom ba ñëw fi wax dëgg yàlla jàngal jooju saafara na loolu nag defuñ ko tey rek ndax salle bi ngeen demoon mooy salle de lecture bi noonu lañ ko def ñoom moom lañ njëkk a tàmbali nga salle bi macha allah ci wàllum climatisation sedd na guy macha allah ña fa nekk bu ñëwee dañ am climat boo xam dañ mën a toog liir boo xam macha allah moom nag ñu jëm dafa ko salle bi nag li fi nekk mooy mën nañ ne mooy Sëriñ Tuubaa ndax nañu ne mooy Sëriñ Tuubaa mooy alxuraan
ndax li mu defal alxuraan ak ni mu ko liggéeyal denc ko ci barab bi wax dëgg yàlla war nañ ko ko sant jàppale war nañ ko dundalal war nañ ko ko taxawul ba alxuraan jooju di dund di am ci nekk noo xam ne am solo ndax it alxuraan tey ji mooy lépp moo tax ñuy dox moo tax ñuy dund moo tax ñuy lekk moo tax ñuy naan kon nag fi ñu koy denc nag wax dëgg yàlla war nañ koo sàmmin woo xamante nii ku ñëw tey dina xam ne alxuraan ji kat toppatoo nañ ko taxaw nañ ko ndax it bu ñu amutoon jàmm ji ñu am ci àdduna tey alxuraan la jàmm ji ñu am ci àdduna ak li xéewal gi ñu am ci àdduna alxuraan la kon saal bi ñu nekk nag saal la boo xam te saalu xéewal la saalu barkeel la ndax Cheikh Abdoulaye Mbacke daana wax naan lépp luy faju aajo àdduna ak àllaaxira mi ngi ci saal bi ndax li tax ma wax ko mooy mbind mi fi nekk lépp ay loxo lañ ko bindee benn kaamil moo nekk fi boo xam ne machine ko bind di fi nekk lépp ay loxo ko bind loxo yi ko bind nag kenn xoolu ko ay nit ñu sell ay nit ñu yiw ñoo ko bind seen loxo yu sell yooyu tey moo tax mu jëmmal saal bi tuddee ko ta saal alxuraan ci biir saal bi am na ci ay manuscrits yoo xamante ne Cheikh Khadim moo ko moomoon ay jeexeental Sëñ Tuubaa ay lal yi moomoon ay gaal ay téere loolu it daan sonn loo ci tàngoor yi ndax fi mu nekk tey tàng na tàngin woo xamante ni wax dëgg yàlla bu fekkee climatisation amu fi woon day yàqu ndax léeg-léeg nga ñëw di nettoyer wala ngay defar yëkkati benn mu damm wala mu xotteeku ndax li koy waral mooy tàngoor ko jàpp ak it climat bi nga xam moo fi nekk am mi nga wut ak papier bi ba boo ko yëkkati rek mu damm wala mu yàqu bari na fi ay téere yu bari yoo xamante ni loolu moo leen sànq loolu nag bu ñëwee ba climatisation bi ñëw dana mën a dimbale téere yooyu bañ mën a dund boo xamante ni dana yàgg lool te dañu am benn jafe-jafe kon daal ñu ngi leen sant bu baax baax di leen gërëm di am mbégte lool ci seen taxawaay ak it àndoo gi nga ko ànd yi ni ko waa daayira Diyaawu Duuri ñoom it macha allah bi ñu ko yëgee ànd koog yéen bi ngeen ko waxee dañoo bàyyi seen yitte yëpp ñoom it tey ñëw toog leen xaar ànd ak ñoom liggéey bi kon daal sëñ Moustapha mi ngi leen sant bu baax di leen gërëm di xam ne nag yéen ak moom benn ngeen ci liggéey bi ndax it waar yi moom wenn waar la Sëñ Tuubaa la ku jug moom moo tax ngay jug ku xëy moo tax ngay xëy kon nag bu fekkente ne ñëw ngeen pour boole seen alal ak seen xam-xam ak seen doole ko ànd ak moom ci liggéey bi mi ngi leen sant kon daal seen kër la di leen ñaan yàlla suñu borom yokk seen taxawaay société bi suñu borom yokk seen taxawaay ndax lii ñu defal Sëñ Tuubaa de wax dëgg yàlla loo xamante nii la day du leen ko mos a fàtte te dañ leen ko fay àdduna ak àllaaxira ñaan yàlla suñu borom yéen waa daayira bi tamit yàlla taxaw leen barke leen sàmm leen bi jaay Seexul Xadim wasalaamaaleykum wa rahmatullah واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم